Thank you.
نستجيك ومن من يمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنعمنا بالإسلام والإيمان رب العالمين ربانا بنعمته الألوان الرحمن الرحيم بعباده في القبور بالروح والريحان مليك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان إياك نعبد نقصك بالعبادة في كل وقت وأوان وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على الإيمان صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى طريق الجنان غير المغضوب عليهم ولا الضالين أهل الكفر والطغيان آمين إجابة للدعاء وشكرا للملك الديان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مركي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوي سنتي الله سبحانه وتعالى تي جدا المتدبي مريميتي دي جلدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من خمني لني على ما يتبقى من قمي di ñu ñëpp di leen ziar di leen ndokkee ci guddi yu mag yi di leen baax xam di ñaan yàlla na yàlla moo jëkkal di nuyu suñu sëriñ suñu ngir fa Seydou Aboubacar si Mohamed Mansour di ko ñaanal yàlla yàlla may ko xam guddu yàlla may ko rek boole ko ko moom ay rakkam yu baax yi mu bokk ak xabaar bi yéen ak mboolem jëm moom du ma sa ak xaalimaay waaye defal ko mboolem jëm yàlla yëpp mu mel ni rek indi bii sama sëriñ مودي مبروك عظمة الاحتفال بذكر مولد النبي صلى الله عليه وسلم مبروك بني كنت سيدنا محمد وهي كنت كي لنت من جاكي لخم خم كنت كي لنت من جاكي جوكو وهي كنت كي لنت من جاكي سوسيتي waaye lan la mën a jëriñ addina bi incha allahu taala waaye xam naa dañu ko def rek ci minute yu gàtt incha allah loolu la seen bi wax ñu ko waxtaane tey waaye bu ñu nee nañu màggal guddi Seydouna Mohamed du ñàkk ko di kenn mooy Seydouna Mohamed kon kiñ wax ni dañoo war a màggal guddi yu doon te ne ñaari baax ba ci moom dina jaar ñu ni kii maam Cheikh Alhadji Malick wootee dinañu màggal guddi mooy kat man huwa nabiyu karimu salallahu alayhi wa sallam annabiyu salallahu alayhi wa sallam huwa rasulullah ki maam Seydou Alhadji Malick moote ismuhu muhammadun arsalahu llahu ila nnaasi kaffa kooku ne turam mooy turu sayiduna muhammad moom la yàlla ñëpp ni ci nit yépp ila nnaasi kaffa ndax boo nee ki ñuy màggal guddeem mooy Seydouna Mohamed di nga laaj lu fi wut la mu fi wut mooy yàlla ko yóbbu loolu leer na ci kan la ko yóbbu ci ñëpp ci nit ñëpp da ko yàlla yóbbu ki maam Cheikh Alhadji Malick wax ñu nañ ko màggal huwa moom kooku ne xayru abdillahi ajmain mooy ki nga xam ni ko yàlla jënd moo la gën moom Seydouna Mohamed ki maam Cheikh Alhadji Malick wax di nañ ko màggal huwa rahmatullahi ala alalamin di nga jàng ci abdullah bin karim yàlla di wax ni inna allaha bin nasi
لقد فرقين وإن كان يحب لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. والنبي بجني إذا كان الله رؤوفا ورحيما بالناس فإن سيدنا محمدا رؤوفا ورحيما بالمؤمنين صلى الله عليه وسلم. هو منبوب من موضع وجهه وهي رحمة الله على العالمين. هو من سيدنا محمد مر وهي رحمة المهداة للكون. هو من سيد الحاج مالك وجه أكرم الناس خلقا وخلقا صلى الله عليه وسلم. هو من سنك وبله الذي يقول به تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هو مؤمن سيد الحاج مالك وجه سيدنا محمد الذي يقول به جل وعلا وإنك لعلى خلق عظيم. هو من سيدنا محمد هم الإكرام سر الله وسر وجوده. هو من سيدنا محمد هم الإكرام إن أراد الله نشأتنا تبارك وتعالى نشأتنا أبانا نور النبي الكريم صلى الله عليه وسلم من نوره جل شأنه سبحانه وتعالى. كما شاء الحاج مالك وجهه النبي صلى الله عليه وسلم هو زينة الدنيا وبهتها. هذا النبي الكريم وفيه نخ جعل لمعكم ولا تكس نعم ولا جعل لمعكم جعل ليكت ذلك كن نكل لورا مكان المدرس سيدنا محمد ci bindu ma sha Allah hadi bay ko di jangale la ni nga wara magale rasulullah ni xam xam ba dal ci wara jele ci ya baga am ko insha Allah taala mo tax ni ala adimu layla biladan hisbatan ba ina ida lam yakun nahwa haram yudur da ngay deg ci ko mu jeba ma mo da di wax na wa qadimu bi sharaf wa khair khala ida lam yakun nahwa haram yudur ni baba bakari yow lo beug ci adina turu do sax muy parti
sidna abubakar ni man day yonent bi ñett la bëgg ci addu ñu ne bay nak yalla mu ni ko at ñu rus bay day nekk xam nga suñu toogaay bii ci kanam bi di fekk ñu xam-xam dañ ñu yéene defam loolu la nit dafa di baax ñoom ñoo ñu yéene ak defam abubakar ni sidna abubakar man la sama yi kepp ci gën a kër mooy foo toog ak di sagar boo gees soo gis ak di rus bay day nekk mu ni ko babakar ak bal mu ni woy faqum ba di alik ñu ni ko abubakar ak bal mu ni wa salatu alayka loolu nga koy toppee ba ci sayidina omar sayidina ousmane sayidina ali ba ci ko la faqal ba tabaraka allah nee na sayidina abubakar ne ñu firi li ñu wax sayidina abubakar dafa ne li mu gën a bëgg ci àddina mooy toog ci départ sayidina omar yeneen tamit li mu digal muy def di fa ay loolu rek ci déggee mooy ndaw lu bëgg sag ci àddina ndaw lu bëgg teraanga ëllëg da ngay nangu bi léegi nag soo bëggee tarbi yow ba noppi di lay tarbi leen ni ñu ko bëggee la koy defe du sotti da ngay bàyyi di lay tarbi leen mu tarbi la ni mu xamee wala sëriñ naa wax mii ñuy tàmbul xam nga bàyyi àppul nit mën na jàng ba fees del da doo am xam-xam di nga jàng ba alquran di mokk da amoo xam-xam di nga jàng ba mën a firi téel yëpp daa moo xam xool sëriñ la wax nag yàlla dafa ne ko yëpp waxal yi mu ayat yi boo jàngalee gars yi ba ñu mokkal na nga dem defar muy zek yi moo war a jote bi buñ la defaay rek ba mun la doog laa jox mission muy wax ni mu di dara moo tax dégg ngeen fii bëgg démb ku ragal yàlla yàlla dem wa taqullaha muy wax ni mu kumullah kon ragal yàlla pour mu am xaw mu defar ma moo tax jàng mi baax na waaye foog nga am sëriñ boo xamante ni da ngay nangu mu defar la et wax ni li mu ayat yi boo ca nga bee woy nga kii yëpp bu ni amee nag xam-xam ba wala baas muy wax ni mu kum ci teel mooy Aboubacar nii ñu ko ak bal mooy yow sëriñ laa wax ak wa salaatu alayk fu ma toog di julli ci yow moo tax yàlla ñu yàlla fayal maam cheikh Seydou Ndiaye xam nga bu dëgg yi lu mu gàtt rek nga am ñaar fukki yoon wala fanweeri yoon ci moom la laaya salli wa sallim daiman abadan te daiman abadan mooy su guddi bi jeexee yit nga julli di continuer incha allah buñ fi jógee ba mbott di buddu yàlla ñu mbott def jàmm ba sëriñ bi ñaan buddu bi woon ñaan bi day continuer ba ñu ñëwaat incha allah ndax sëriñaa Mouhamed moo ko doon ci daiman abadan yàlla ne la bu ko jëlee ngay ko ala ahli ki nga xam ne yaa ko soxla sa bopp waaye bëggu nag xëy na xam kullee ji bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar ñu ne ko ak ban mu ni ma in faqu ma li alayka lu ma am jox la yow sëriñ naa kon li ñu lay jàngal ci tarbi yi ci kaw mooy nga taxu teral kan ndax kan yow jaaxul yàlla la jar yàlla nga gan ñi gan ñi yàlla la ñëw dara nga jàngal ci kàmm nga gépp sa néeg jox kat ni ndax néeg bi yaa ko moom yow nag ko moomale waaye borom néeg bi kat moo soxla la ay gënam néew ni kon jàngal ci kàmm na ko génn sa ne jox kat dara nga jàngal ci kàmm ci tarbiya la gépp ne sa alal jox jaamu yàlla yi ko it faamu maa di aaleeg ndax nag i sax taage rabbu rabbi i sax taage rabbu rabbi fa la rabbu suwal ki liñ la moomale ci ko moom bu ko soxla amoo ci yow kon nag nañu xam nañu jànge ci kàmm ni mboolee luy teraanga yàlla moom yàlla nee na képp ku ñëw ci roobal gannu sëriñaa Mouhamed nga loo am defoon ngi rasulillah kon li ñuy jànge ci kàmm man seen xaj mani jàng na la ko ca ana abiru bakir foofu lam lay bëgg a jàngal mooy ku ne xam na ni bala ngay duwoo par foo dangay sam ku ne xam na ni bala ngay tar tuumay sa dëgg dafa war a set kon li mu la bëgg a jàngal foofu mooy na nga balee ba mu set nga doog a sam na nga raxas ba mu set nga doog a tar tuumay bale mel ni mi dëgg la waaye bale ji ko ji lépp loo xamante ni jikko la boo xamante ni mun ta ànd ak gan nga raxas ko ci sa xol ba mu set fexeel ko balaa gan ñii ñëw ni dëgg bi di setee ni mel bi di setee ni kër yi di setee yow ñu war a teeroo gan ñi xam nga ak bi mooy kanam gi fexeel ba na sa xol set bëcc na sa xol laam ngir nga mën a teeroo gan sëriñ naa wax kon kàmm
تقول ما سيدنا محمد لملائكة يدي بتقول لنا سيدنا محمد أنبياء يدي تقول لنا سيدنا محمد إن الله وملائكته جاية يصلون عليه وقال في الوجه من هذه الواجبة ونك كم من دون يا أيها الذين آمنوا لأن قبل الوادي صلوا عليه وسلموا تسليما ملائكة يدي تقول لنا سيدنا محمد أجلنا قبلنا سيدنا محمد السمان قبلنا سيدنا محمد قال الملائكة أبواب السماء فتحت وملائكة قبل سيدنا محمد السمان قبل سيدنا محمد أجلنا كذا الجنان أجلنا قبلنا سيدنا محمد ونور الشمس تتبع قبلنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لازم مقدمة
ay dëggim ci kanamu sa xel ndax fa fi israël yi irman lu aw few nee na ñàkk tegki nitu yàlla bun lay xañ sax la ngay sàkku xëy na mu tere waaye dañ lay xañ da ngay sàkku ba noppi Yusuf lay bàkkaar ba gën naa moom yàlla ci yàlla la sëñ moo tax nag jilif lay gis bu nekk ñuy wax nañu daay bàyyi xel càkkat yi dañ ñoo yéene jaam rek waaye lu nit ñu bàyyi xel suñu bopp xam nga bàyyi ak tur nit dafay dikk waaye lu la sa kilifa mën a wax te amoo dégg dégg xoolal bi bi gars yi di woote nag Seydina Mouhamed a ngi ñëw bul may benn laaw ba ñu xel na tur fii rajo bi suñu mag mu ne di Yuda ji waaye kan la ñuy waxal Moussa Mbéli kon bu dul dégg boobu yee gars yi ca na toog yow leen da na ko wul tuddee an na mu rax xat mi lay ak xel na bi xibati mi am xam waaye kooku ka muy waxal mooy ko amul jëkk kon kilifa yi bu ñuy waxal loolu bu jëkk ba jëkk la ñu war mooy ñu jéem a jëkk xoolal su mag mu ne nii ne nii mos ñaa ba ñi kon bu dul jëkk nga ci wax ak yow benn bind kat nag nee na boo gisee bu jëkk mag ni lu may wax moom ci yàlla ni dégg ko dañ doon ngelaw kuy ngelaw boo nekkoo bëgg bëgg mu yow ñi fi nekk rek tey dañoo dee bu dee kenn la kon li ñu war a jëlee ci gàmmu mooy wattati ku lépp lu xaaral wattati ku lépp luy mooy yàlla wattati ku lépp lu bon sàkku njëgal ci yàlla sàkku njëgal ci yàlla ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ay abdul in fa adda dalika fa ak ak man ca billahi ahdan wa bi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee sëñ bi ne su fekkee def nga lii li mu la digal ci gàmmu nga def ko li la ci aree nga bàyyi ko matal nga sa góorgale sa digal teg Seydina Mouhamed waaye matal nga sa góorgale sa digal teg yàlla subhanahu wa taala ndax fa fi ifa i ifaatun fa aw fu wa naqdu la ahdi man cher xaj bari daan nga wax ni ala usdubu na usdubu xëy bi wa qudwatu naa biha xayru rafiq kon soo bëggee defaroo xam nga doy def tawajjal nag ko ne jëlal sa lépp jox ma macha allah xaj bari tawajjal nag ko ne boo ko defee rek coxtal la mel di nga am li nga bëgg ci boo nangoo tarbiya bi incha allahu taala waaye nag boo ñëwee ci sama keppaar nag bëgg ma defar la xam nga doy def wa bam ngi ayna albika am si wàll sa bëgg xol bii bu ñu xoolal te budul man seen nekk ndax yàlla ngi boole te yàlla ngi fi incha allahu taala mbokk yi maa ngi tax la nekk fi rasulillahi uswatun hasana sëriñ bi nee na bu ñu bëggee roy waaye am na ni ko da ko gis yi naa ko xam nga yaa dina kenn nekk nekk muy rasulillahi moom rek da yàlla doon rek ñu wa intu joxoogu tëkkal bi kon bu sant yaa sant sa xool wax naa sant ni am naa yaakaar ni baat yi may bëgg yëkkati ñëpp daal di d' accord ak man nitu yàlla biir boo jëme ko ci kilifa te muy baat yoo xam ne te ñun ñëpp la ci wutu jaaru na ci ñun fu ñu toll di ko wax ñun ko ma doon moo bas boog te moo di radiallahu an na ziyan li shayki sa yigi wax naa sam ba te dimaa dani ëpp naa sal ëpp naa sal cha xadimaa di kenn ko sal radiallahu an na ziyan li shayki sa yigi te ki wax ki muy sëriñ xaritu radiallahu taala an ma ne xadi cha xadimaa di moo ma jàkk cha xadimaa di lëppam la waaye xam na ni ki wax wax yi yem ñu ni ko raali kat mooy sa sëriñ kat mooy sa sant mu di ma xaali ni yàlla la koy may mooy ni sëriñ Babacar jàng la ko ci jëm xam naa ni doo ko may baax na waaye la koy may dama ci gënal mooy yàlla ko gënal mooy ni sëriñ bi wax ba ci jëm ni ci la xaali maa dina aj dana ne baax na waaye li ma gënal man moom la yàlla ni ma maa di ma ni ko la bay ko mu ni ma gën a jëf war yi doon mi na waaj ak waaj man xaali bi kon maa ngi ñaan di leen wutu yéen ñëpp ba leen def ku ne maa mu leen war a xëy te lii mooy tëgg ko du seen xaj maa ngi toog ci daal di jàng ñëpp di jàng di ko seen di bëgg mooy képp ku dem am loolu yu baax ndax ku ma doon ci yéen di ngeen ñëw am na loo bàyyi kon lañuy fexe ba kuy dem am loolu yu baax loolu rek mooy bëgg man xaj bi kon yàlla ma ngi leen ñaan ci barke sa xaj maa ngi ba ñu def ku dem am lépp luy demal tam ñàkk nga ci jot te mooy demal bi yëpp demal si rabbal mustaqim waaye ñaan naa la man seen xaali mu rabbi yow ala maratik bépp màttama bu Seydil Hadj Mane di sàkku ba ca gën a kawe yàlla ko ko te bépp gën cee kawe ci moom yàlla maratib yoo xam ne lépp ahli daay njabootu yàlla yi bépp maratib màttama bu ñuy sàkku ba ca gën a kawe Seydil Hadj Mane xam nga ci jàng leen fépp fu mu fekk xasal da xëy daf ko fay teg yenn di ak sen
لون ما يبدل ده كل ده مأمون مراقيهم أعلن ووفقا وقلبي روحا على إفاضتنا الروحي روحا إذا تتراوض المتدبين ثم تروا يا ابن الله يا ابن صدق الخصير ألوان على صحبه يلا دفع بابا دفع بابا عن جوابا دفع بابا المسلم الحاج عن جوابا لما يفيد عليه من معارفه ومن مواهبه يا الله يا الله من هذه يا الله من الإنيان ووفق الحق بعدنا ووفق الأهل بعدنا بمحك جودك للقبول يا ربنا يا الله يا الله وإن كنت تكتني ما كان تريد وهب إلهي وهب إلهي لمولانا وسيدنا شين وياء وثاء مضراه يا الله أنا شكر الوصل بك الوحيد سيد الحاج مالك نيس وجد اهتمام سما باي كون سما باي كون متاح مجد الشيخ الحاج مالك ممتن من قوين على الله يعلم بما مولانا نفس مصدقة وسيدنا بما مولانا نفس مكيفك وسيدنا أكس مصدقة يعني بسيد هاي موحن وقود سيد الحاج مالك مني وواي أمنا متاح مجد تمام نقيا لنا دمان نقوك دي مصر تمام في أكس التوقع ما دي على الحيب وكتمام ما تغير في كلا وقبع وإن خم بذة بوحي قبل نيني سيد هاي مالك وقال مني وقودون بوغي بند الشيبي bana bi nek ci yaa ba ci ko bana bi nek ci sa ne ci to muy ma shi sa shi wa ya'in wa sa matahu ya allah yalla sama bay ko budde wa ki ko fa tebu yalla nga yegati ma jaba wa ne ci sura tebu yalla nga ko sa kep ko ne ko tan wa zid lahu madad al khayrat ya allah ma hadi min ya li yuhab li man kana aw kunna lahu waladan hissan wa ma'na ñi ko xadi doy ñaan ñu dawa ma ci ko ci barka sha Allah dawa ma ci ko yalla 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 defal ni ko mu akale wa fiir dana yalla yalla ñu jekk ci barka sey al hayy al qayyum wa li kulli muslimin yalla degal ñu ñu jaay waye rawti na nak ko fi na top ma ngi lay ñaan abidna yalla ma ñu way ñun ak ku ku sey al hayy ma le jekote fi na top bes bu ñi gën adal yalla fekk ñu nekk tali de chef on a le titre ko li yalla ma ngi da koy ñaan man sa xel ci barke ko ko di ñi ni bay haaji kenn la mu ñu bi dér ba ma koy ñaan ci barke sayyidina muhammad salli ala bi jali ta alayhi salli summa ala ali wa sahbi wa sallim wa rabbi allah ma ngi ñi ba allah wax ci bu jibi ci barko yalla bu dégge سرين بيتما واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما في الحديث صدقوا ما عهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا هذا هو بالله التوفيق وهو الهادي بمنه الى الصواب الطريق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.